amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñiy teewlu ci suñu chaîne bu mag bii di HTV ñoo ngi leen di ñaan ngeen di wéy di abonné ngir ngeen mën a jot suñu ay vidéo saa su ne. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم. kon bu yàlla suturalee ci say moyens yu néew gàtt lool sa daraja ju ndaw nga mën a am tawfiix juróom-ñeenti ndongo ñu mokk alxuraan ci daara ji loolu sutura suñu borom subhaanahu wa taala kon ñu ngi sant borom bu baax a baax a baax ndax bu du woon ak tawfiixam lii ñu bëgg yaakaar naa du sotti te du mën a antu kon ñu ngi sant borom bi bu baax dañ ci amaale woon ay ndongo yoo xam dana wàcc itam alxuraan war a toppaat ñooñu leen bëggoon tamit présenté waale leen ko donte matoon na ñeent mais ñaar ñi lañu présenté rek incha allah ba beneen jotaay bu soobee yàlla mooy soxna Kumba Dieng mi ngi dëkk ba Pire way juróom ñëw na léegi mooy sëñ Abdoulahat Dieng ak Ndey Ummi Diagne mooy way juróom mu jigéen ñu ngi jógee ba Pire ñëw yenn si jotaay bi doom ji wàcc na alxuraan karim incha allah ñu ngi ñaan yàlla subhanahu wa taala yàlla defal tawfiq ba li dal gaa yi moom tamit mu dal ci kawam ñu dem ba koy feetal tarib alxuraan karim beneen dong bi ci des nootu la dëkk muy yaay Aïcha Mbeng doom ci Baye Njaase Mbeng ak Sayda Anta Njaay Sayda Aïcha ma nga ne itam toog ci ginnaaw muy tantam ak magam Maxtaar mi ngi ñu toog ci ginnaaw moom tamit wàcc na téere borom bi subhanahu wa taala ñun ñaan ñëpp ñu nekkoon daara yi nootoo ñëw gunge si ndonga yi nga xam ñoom mokkal alxuraan karim kon ñu ñaanal ñu tamit lii nga xam ne moom la seen gaa yi jaar balaa déwén incha allah ñu àgg ca foofa ak ñeneen ñi nga xam jot nañoo wàcc bu yàgg avant bis bii kon dañuy def commencement bi rek comme ni nga ko baaxoo defee bu ndonga wàcc alxuraan dañ koy defal feet encouragé ko waaye soññi ñi ci gannaawam ndax ñu mën a góorgóorlu ba am lii seen morom yi am loolu moo tax ñuy def jubluwaay bu mel nii même feet gi ñu organisé ci kaw ak lii lépp dañuy bëgg ndongo yi di ko fekke ndax mu nekk am njàng ci ñoom ba buñ fi jugee ñu laxasuwaat fexe am lii seen morom yi am loolu rek moo tax ñuy def lu mel noonu. A'uudu billahi minash shaytaanir rajiim. Qaala hiya asaaya atawakka'u alayhaa wa aghushu bihaa alaa ghanami wa hiya fiihaa ma'aaribu ukhraa. Qaala alqihaa yaa Muusaa فألقاها فإذا هي حية تسعى قال خذها ولا تخف سنعيدها سيرتها الأولى واضمم يدك إلى جناحك تخرج بيضاء من غير سوء. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. هنالك دعا زكريا ربه
ربه قال رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء فنادته الملائكة وهو قائمة يصلي في المحراب أن الله يبشرك بيحيى مصدقا بكلمة من الله وسيدا وقروسا ونبيا من الصالحين. ak lu gën a leer ak lu gën a baax ak lu gën a dar xel moo tax ñu woo leen ci daara ji ñu diglu seen bopp wala ñu bokk ci ñi nga xam ni dañuy diglu ndongo yi ñu tari téere borom bi subhanahu wa taala loolu rek moo sabab jotaay bi moo war a itam jotaay bu mel nii ñu koy def bu ko defee bu àggee ci bis bi nag nga xam ne mooy feet ga la 15 ak jàmm incha allah ñu sargal ndongo yi teral leen tette leen yëkkati leen ca kaw ba ñëpp xam ni ay jàmbaar dëgg lan barakallahu fikum kon ñu jël sëñ Xaadim Njaay mu njëkk a ñëw tari incha allah. a'uudu billahi minash shaytaanir rajiim. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين ومكروا ومكر الله والله خير الماكرين إذ قال الله يا عيسى إني متوفيك ورافعك إلي ومطهرك من الذين كفروا وجاعل الذين اتبعوك. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض منهم من كلم الله ورفع بعضهم درجات وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس ولو شاء الله ما اقتتل الذين من بعدهم من بعد ما جاءتهم البينات. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإن كنتم على سفر ولم تجدوا كاتبا فرهان مقبوضة فإن أمن بعضكم بعضا فليؤدي الذي اؤتمن أمانته وليتق الله ربه ولا تكتموا الشهادة من يكتمها فإنه آثم قلبه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واذكروا إذ أنتم قليل مستضعفون في الأرض تخافون أن يتخطفكم الناس فآواكم وأيدكم بنصره ورزقكم من الطيبات لعلكم تشكرون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
اتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقالوا لجنودهم لم شهدتم علينا قالوا أنطقنا الله الذي أنطق كل شيء وهو خلقكم أول مرة وإليه ترجعون وما كنتم تستترون أن يشهد عليكم سمعكم ولا أبصاركم ولا جنودكم ولكن ظننتم أن الله يعلم كثيرا مما يعملون. بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون. واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم وأنهم إليه راجعون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وكيف تكفرون وأنتم تتلى عليكم آيات الله وفيكم رسوله ومن يعتصم بالله فقد هدي إلى صراط مستقيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فكلي واشربي وقري عينا فإما ترين من البشر أحدا فقولي إني نذرت للرحمن صوما فلن أكلم اليوم إنسيا. فأتت به قومها تحمله قالوا يا مريم لقد جئت شيئا فريا. ñu ngi sant bu baax mbokk yi ci teewlu bi ak
toogaay bu yàgg bi di leen ci masaw di leen ci jégglu bu baax di sant Serigne Ngagne Ndiaye mi nga xam ni daaraam la bàyyi Notto Gouye Diama ñëw fii bokk ak ñun bis bi bokk ak ñun jotaay yi bokk ak ñun téyel xale yi alxuraanu karim ak ki nga xam ne mooy oustaz Babacar Ndiaye moom tamit mu nga jóge ba Notto Gouye Diama nekkoon nit kokki doon fa jàng alxuraanu karim yàlla def mu nekk ci yëngu ci commerce gi ñu waxoon ko bis bi mu ñëw teew si macha allah yàlla barkeel ko yàlla defal ko tawfiq bu baax a baax a baax kon ñu jox kàddu rek incha allah suñu wéyjur imam Abdoul Aziz Deme mu sànni ci kàddu bala ñoo jox ñeneen ñi incha allah. yaakaar naa jataay bi ku fi toog tey wax sax dana la jafe ku dégg xale yi waxuma la mokkal gi waaye nag ni ñuy jànge alquran moo kéemtaane duñu bàyyi sadda duñu bàyyi xunna duñu bàyyi ixfa loolu day wane ñi leen doon jàngalekatu alquran dafa mat a seet ndax faqidu shay la yu'tihi lu waaye amul du ko joxe te loolu ku toog ci jataay bi te jàng alquran dégg nga ko ci xale yu tuuti yoo xam ni jàpp naa ni ñamak ci ñoom seeni at gëwma ni àgg na fukk ak juróom loolu mu bokk ci kéemtaani alquran jëkk muy nekk njàmbaaruk jàngalekat yi yal na yàlla fay leen yiw wax dëgg yàlla leen fi déggee amuñu dara loo xam ni mën nañ ko ci dolli war ñu di ko ci wax lu dul sant yàlla bu baax moom mi nu wërsëgal lii ndax lii moom rek moo ko man moom yàlla di sant itam ñi nga xam ni ñoo yore daara ji di ko saytu di sant itam ñi nga xam ne ñooy jàngalekat yi ñoom ñëpp ñu di leen ñaanal yàlla waaw luñ leen di sant rek luñ leen di ñaanal yàlla moo ko ëpp guddi ak bëccëg nag. wa ma zahina illa ma alimna ay at yu néew ci ginnaaw ku ni woon benn daara lu tolloo fukki ndongo wala juróomi ndongo jëm kaw ne fa mokkal lu jafe woon la ñu gëm ko ànd ak ahkaamu tajwiid yi sëñ bi wax léegi suñu papa ji muy izhaar yeeg idaam yeeg iqlaab yeeg ixfa yeeg yeneen yi mu àndal yëpp wax dëgg yàlla dégg nañu ko gis nañ njàngin mi tamit bi ñëwee tamit déglu nañ xale yi doon tari avant lii de am kon ñu jàpp ni lu am solo la te mbokk yi yor daara ji mooy Oustaz Gassama ñoom Pouye ak ñoom Seyda ak ñeneen ñi si ne yëpp xañ ne mii nuñu leen bu baax waaye ñii jiite daara ji xam nañ leen wax dëgg yàlla association bi xam nañ leen te buñ amee fitu taxawal association maître coranique ku mel ne Oustaz Ibrahima mi Oustaz Paate ñoom ñoo ko waral wax naa Oustaz Ibrahima taay ni ka daara moderne buñ koy wax si commune Notto Gouye Diama ak yor daara xale bi mokkal fu ne laa koy wax si yow lañ ko njëkk a gisee man mii yow laa ko njëkk a gisee association bi te yow lañ ko njëkk a gisee wa saabixu ila maxfirati min rabbikum si loolu laa jàpp ni si nga nekk ñu ñëw fekk ci nga yow bëgg la cee romb wala ànd ceeg yow waaye lépp loo xamante ni Alxuraan mi ngi koy jëriñ nit ñu ngi koy ñaan su borom subhaanahu wa taala mu def ko ci yow def ko si Oustaz Paate def ko si jàngalekat yëpp ndax wax dëgg yàlla ba ñun ku ne di xëccoo ak mën a fubal kee di xëccoo ak dégg français wala anglais wala leneen yow andi nga nu ci ñu xëccoo njëkkante jàng alxuraan mokkal ko te loolu moom fépp laa koy waxee waxuma waa Kër Mbir waxuma waa Saaw waaye tund wépp war na la see ñaanal sant la ci ak mbokk yi nga ko bokkal. dafay tegu rek ni suñ borom boo koy liggéeyal na nga ci jiital li nga xamante ne mooy al ixlaas ak niyatu saaliha ndax ñi nga xamante ni ñoo séq daara ji yàlla dogal na laata ñoo taxawal daara ji ab xame jiitu na fa waaye doxin wan doon doxe laata ñoo taxawal daara ji ak doxin ñi nga xamante ni moom la doxe tey ji amul benn wute kon suñ borom boo ko nekkalee te am ixlaas rek la nga bëgg mu fekk la ci ndax ñoom ñii day bu fekkoon àdduna dong la ni wër kenn du leen ko ëppale waaye képp koo ci dem këram da ngay xam ni ñoom day jiitalun seen bopp fàtte daara ji loolu nag kon bu ko defee en tant que waajur élèves yi dañ leen ci sant bu baax a baax di ñaan suñ borom mu defee leen gën leen ci yokk tawfeex gën leen yokk kàttan ndax ubbi daara yomb na de waaye yor doomi sëñ daara yaakaar naa borom fit dong ko man
ndax doomi suñ daara moom boo yoree doomam moom lépp loo xamante ni yaa ngi koy jàngal doomam nga xam ko ma ngi koy xam nga xamul ko ma ngi koy xam kon lépp loo xamante ni def nga ko ci safaan rek xam na ko waaye day bokk na ci seede rek am na sama benn bokk mi wala léegi Assane Sana mi ngi ci yoon wi daara ji nga xamante moo nekk këram jëlee na fa doomam andi ko ci daara ji te moo na day njàng mu baax day jàng foofu waaye bu qualité bi mu xam bi nga xam moom la xam ci daara ji moo tax mu yëkkati doomam andi ko fi man mi itam sama doom ji daara laa ko jëlee andi ko ci daara ji kon xam ngeen xam qualité yi nga xamante ni moom lañ daara ji am moo tax ñu andi ko fi kon loolu yaakaar naa lu am solo la. suñu kilifa seede yim ci seede rek maanaam man sax loolu bokk na ci li ma ci gën a seetlu mooy ahkaamu tajwid yi ndax daanaka moom fi laa doon gën a seetloo waaye gis naa ni vraiment ñu ngi ciy góorgóorlu bu baax ci ahkaamu tajwid yi comme niñ ko doon génnee loolu tam bu ku koy def léegi ndax njàng démb rek maa ngi koy wax ci oustaz ji démb bi yendu kër ga muy wax mënaa ko bari na ko kuy ñëw di xeeb xale yi ni ñuy jànge soo ko noonu ahkaam nuuni saakan wa tanwiin rek leeralal ma ko du la ko faram-pàcceel maanaam loolu nag xañ na liñu seen kii moo fa toolu woon ndax tam ñu baree bari li muy wax ni ñu bari seen xam-xam toolu woon fa waaw maanaam dañ daan jàng alxuraan di jàng rek waaye ahkaam yi àtte yi daawuñu ko sàmmonte te it yëpp mu ngi ci téere bi nag ndax boo xoolee téere bi maas kayit yëpp ak luñ fa war a maas luñ war a xunnaar luñ war a xëcc luñ ko war a xëcc def nañ ko ay signe ci biir maanaam def na ko ay code yoo xamante mu ngi ci biir téere bi yooyu nag macha allah ci la ñuy tënku di ko def nii. beneen bi tam di wax ni alquran borom xam ne dañuy wax ni alquran ku bari jafe-jafe sax moo ko gën a mën a mokkal maanaam ku bari problème yi àdduna moo war ndax ne dañu koo xam ne amul problème àdduna néew na ko xam dafa nekk ci donkaas yow loo bëgg am ko néew na ngay mokkal alquran waaye ku am ay problème bañ jaax ni ba yaakaar mu problème kooku moo gën a gaaw a mokkal alquran. te ñoom loolu lañ ñu defal saadatu daare ni la ñu def ci suñu njaboot wax dëgg yàlla day Oustaz wax na ko sànq nit ñi ñaar dañ ko dul xàmmee luxe ak confort parce que léegi bu ñu wanee daara ci télé def ay vidéo def lu nekk bu xale jàngee alxuraan dina neex képp ku bëgg alxuraan waaye boo fa tegee sa tànk di nga xam ne wuute am na te nag daara nag musta ñàkk a ñagas daara musta ñàkk a ñagas kon fii gëm-gëm bi ñu am mooy bu fekkoon dañuy saytu ci ay notes yoo xam ni dëgg koy lal daara ji ci 5 premiers yi du ci génn léegi laay jox oustaz Pathé mii suñu imaamu koñ fekk moo xam na Moodu mii xam na ko bu baax ma envoyé ko mun ma li lu tax yëgaloo ma ko man ko dafa bette ñuy waxtaan noonu mu ni ma man de daara ji waroon na maa xam fu mu nekk daara ju am juróom-ñeenti élèves yu mokkal alquran ci benn at yombul de man de bariwul lu ma koy gis am na ñoo xam ne nag dinañ toog daan ni suñ daara ren mokkal nañ 20 ak nangam dañuy boole li mu daaw baag bu ren ba ñii bu leen neexoon ne mokkal nañ 10 ak juróom-ñeent wala 10 ak juróom-ñett boole daaw ak ren wala li fi jot a jaar yëpp ñu boole lim ba ñu ci bëri noonu la ñuy def ñun ñi xam ko ni cell ñeneen ñi xamuñu ko daw wuti fa waaye dañuy ñaan yàlla suñ borom yàlla na leen yàlla taxaw. dañ war koo jàllale lépp jàll na ndax lii kilifa yi jàll nañ ko lii ñun seqal daara ji jàll nañ ko li ci des tam oustaz Pathé kàddoom mooy sama kàddu ndax ñoo bokk liggéey bi te umpante wuñ ci dara kon nu ngi sant yàlla bu baax a baax di ñaan itam nu yokk noo ñaanal waaye lépp daal dañ koy delloowaat rek ci oustaz yi nga xam ni ñoo fi nekk di fanaan ak ndongo yi di yendo ak ndongo yi di xëy ak ndongo yi di gontu ak ndongo yi waxoon nañ ko démb nit bu la waxee ni la mokkalal naa sa doom nekk mas sa coono lu nekk daj na ko bank na tànkam tàllalal na dem na sax di yeesalaan jàppam ndongo la toog di ko xaar muy ñëw wala muy jàpp muy tari ndax ab téere la boo xam ni nag am na lu ci nekk yàlla def na ci tawfiix waaye nag it jekku gi moom day ànd naag ak coono yu méttee métti niñ waxoon démb itam ci ñetti gaynde yi nga xam ni moom la sëñ Kokki daan wax saa su mokkee rek ñetti gaynde yi da ci am mooy waajur yi day nekk gaynde te oustaz junj na ci kenn ku nekk rek taxaw fii
tari kaamil bi am ngay tolluwaay yoo xam ne bu sa waajur nekkul gaynde doo fa àgg yow it da ngay nekk gaynde am na ñoo xam ne yàlla xam na ni dinañ tolluwaay boo xam ni dañuy tëdd ba guddi woo leen di jooy ñoom ñuy jooy ñun ñuy jooy ngir yéene junu am te xam nga mbirum gune rek kon gaynde googu da cay nekk ustaas yet doon ay gaynde wax dëgg yàlla ndax xarabul leen ci dara te mën naa am sax lañu séq ak ñoom lu baree bari manqué na ci wala lu baree bari matu ca waaye ñoom jàpp nañ ni ay jàngalekati alquran lan te fu ñu mën a nekk buñ nekkul fii dañuy nekk faneen di jàngale te ci junj rek dañ ci am ustaas boo xam ni daa ñëw ci daara ji te yàlla nga ko ciy defal tawfiix bu rëy munuñ man kat fa ma nekkoon maa ngi fa doon jàngale doon naa fa am itam ab salaire mais damaa gis ni mënu ma faa am résultat kon man daara ju ma mën a am résultat rek laa soxla boobaak léegi yàlla nga ko ci defal tawfiix te wóor nañu ni mun bu fekkente ni mënu fee gis résultat tam dañuy bàyyi ndax kooku moom pas-pas la bu mu jiital kon képp ku nekk ci daara ji rek daanaka bala ñu laa woo di la am luñ lay orienté sax am nga pas-pas boo nekkal te loolu mooy ak nekkin wu rafet kon nu ngi leen ci sant bu baax di leen ci gërëm ba ci des ñu koy tëje nag mooy di lancer war rek ndax daara ji de wax dëgg yàlla dimension bi ak résultat yi par rapport ak ni mu nekkee ndax daara moom bu fekkente ni ci luye nga nekk moom sa daara dëgëragut ndax yenn saa yi sax boroom kër ñëw fa am lu mu xool ca kër ga ni yàq nañ lii yàq nañ laa nga xam ni ñun moom bi mu fiy ñëw ba bi muy génn li ñuy tiit mooy ndax du nu génne mooy suñu problème ak bu nu génnee fu nu jëm kon nag loolu yaakaar naa ni ak ni ñu dëkkee ak fi ñu toll te lii itam di ndono loo xamante ni ñun day dama koy wax paate yenn saa yi ni ko mën naa am sax du nu fekk résultat bi waaye dañuy faatu bàyyi ko fi ñeneen xañ na ñooy fekke leneen la wala la cay neex mën naa am ñeneen a koy fekke kon nag loolu buñ ci tolleet loolu day laajaat jàppaat bu dëgër xam ni lii ñun liñ mënoon moom def nañ ko liñ mën a def lépp def nañ ko léegi nag xam naa wàcc moom jafe na waaye nag li ci des itam mooy ñëpp ciy jàpp ndax daara ji tey dëkk bi ni ma ko waxee démb juróom-ñeenti xale yu mokkal kaamil ñu war tari ko ci dëkk bi yaakaar naa ni kenn ku ci nekk lu mat juróom wala juróom-ñett wër na la ba nga commencé alif lam miim ba kere ngay àgg naa si ñoo ànd ak yow kon dafa mel ni yow yaa ngi jàng di tari waaye ñoom it ñu ngi wàcc waale kaamil bi kon loolu ci aw yiiw ak barke dëkk bu mu wàcc tey turu dëkk bi mooy génn waxoon nañ tam al ulama sufara buldaanihim dëkk bu nekk say boroomi xam-xam ñoo ko yëkki waaye jàpp naa ni tey dëkk bii ci ak yëkkatoom te it muy ndono ndax suñu yaay ngi nii te di ngeen kàddu yi te macha allah bu amoon temps ba mu wax di ngeen xam ni waajal nañ ko te it tabarakallah yal na yàlla xeeb dolli yal na yàlla barkeel kon dëkk xam-xam la dëkk boo xamante ni tam loola lañ ko sose ñu doon nabi ñun nag daa mel ni fi ñu jàpp moom mooy cosaan ndax dama koy wax biig rek maa ngi ko koy nettali ni ko lii dong lan la sañ a woo lii kese lii moom fu ñu ci nekk sañ nañ cee woo jullit bu nekk xalif général sañ nañ ko cee woo ku ne laneen la nit di nekk kay amul lii mu am lu mu dese waaye lii moom bu xesee am moom mooy cosaan la kon nag li ñuy bëgg daal mooy ñu gën koo jàppal bu baax a baax ba projet yi ak mu am kër boppam ba nga xam ni coono yenn yu bari xëy na buñ ci génnoon yàlla mën nañoo gën a defalaat sax ay résultats ndax yu jafe-jafe yu méttee métti mu ngi ci xam naa foofu rek laa doon wax ñu gën cee bàyyiwaat xel ñu ngi gërëm ñëpp sëñ sugg moom itam ci rabita bi ndax li ma ko waxee rek fi ñu toll nii yàlla dañoo defal te loolu lu jafe la dañoo gisoon ni ñaare nit ñi bu ñu jàngee ku ne day nekk ci ab ruq rek defe ni moom kese la ñun suñu rabita bi dem na ba organisation boo xam ne ittihaad beeg rabita madaris qur'aan yi ci réew mi yëpp dañ ni yéen ay royukaay ngeen ndax yaakaar naa ni ñu ngi jëm ci 3e édition boo xam ni commune bi yëpp la ñuy dajale ñu bokk benn journée def ko yawmul qur'aan yi def ko ci benn dëkk def nañ ko nootoo def nañ ko kër mbir ren ségal lañ koy def muy le 8 bi di ñëw wala le 9 ci mars bi loolu nag di ab royukaay ci fii àdduna si toll yenn saa yi nit woo la sax ni la waaye yéen daara yu bari baraan yi yu bari est-ce que mun leen ko woon a boole def ko jenn ma ne ñun de dañoo gëm ni kër gu ne daa war a am doole daa war a am daara kër gu ne daa war a am daara te bàyyi taala lam ñu daan wax ni kenn ku ne fa mu nekk na fa fas yéenee góorgóoru te am fa résultat ndax bu amee résultat rek diine ji mooy am résultat te jibbit yooyu noonu di sax fu ne mu sax fa bu xëyee màgg rek li nga am lépp da nga koy bëgg
ndax bu féetee fenn benn côté rek dañ ko daan dégg fenn jàpp ni bokkunu ci ñu dem ba amal ko suñu bopp ñeneen am ko bu boobaa loolu mooy gisinu lislaam. sant sëñ Thiam sant mbokk yi nga xam ne ñoo bàyyi ko ci ay goxaan ñëw fii fekk si jotaay bi di sant itam ndongo yi di leen ñaanal borom bi barke ak tawfiq sant ustaas yi nga xam ñoo nekk ci daara ji comme ni ko sëñ Thiam waxee léegi sant itam ñi nga xam ñoo nekk ci waañ wa ndax daara ji comme ni ma koy faral di waxee ku nekk daa am fu muy jàppe rek bala nga xam ne nag kii liggéeyam am na solo ci daara ji mu absenté kii togg bu xëyoon tey toggul rek añ ba toggul ndékki toggul reer da nga xam ne kon am na solo ci daara ji kii bale itam noonu kii fóot noonu kii nettoyé noonu ñëpp ku nekk li nga ci jàppe rek yàlla def la tawfiq defal la sutura bu baax a baax a baax ngeen baal ma ak wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñi teewlu ci suñu chaîne bu mag bii di ArchiTV ñoo ngi leen di ñaan ngeen wéy di abonné ngir ngeen mën a jot suñu ay vidéo saa su ne